Erdogan moo invité kan la invité. Ousmane Sonko loolu fu mu am. Est-ce que un président mën naa yeewu suba teel ñoo sepp premier ministre. waaw ñëw ne dama laa invité. déedéet mënut a ne. loolu du république. xam nga tey jii lan lañ lire ci communiqué bi sur invitation des Turcs. donc Ousmane Sonko premier ministre mën nañ ko invité. on invite le président de la République qui se fait représenter. ñoo sax nañu communiqué bi sax. waaw le président Recep Tayyip Erdogan. dañ ne Erdogan moo invité kan la invité. Ousmane Sonko loolu fu mu am. est-ce que un président mën naa yeewu suba teel ñoo sepp premier ministre. waaw ñëw ne dama laa invité. déedéet mënut a ne. loolu du république. république bi kañ. président de la république ngay invité. mu délégué. premier ministre ne ko demal nga représenté. mais waaw mais loolu xaw ma kan moo ko bind. mais bu fekkee Erdogan moo def loolu daf ñoo yàq. dégg nga baax loolu du diplomatie loolu du république. loolu offense au chef de l'État. yaa ngi dégg mais dama ne ni ñu bindoo instant bi ni mu bindoo la mooy les rapports entre le président de la république ak le premier ministre. nee naa leen. te loolu dama ne kenn du génnee fii discours. boo xam ne def nañ ko entre 2012 ak 2024 nga tudd président de la république teg son premier ministre. amul. léegi même le gouverneur il est obligé de te dire le président de la république Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre Ousmane Sonko. waaw 2000 ba 2024 ngay wax. waaw 2000. waaw amul Ablaye Wade. waaw xam nga lu ñu daan wax sax. le président dans sa vision. yow ministre yi sax ministre am nañu daan wax. ministre bi da moom da bu daan inauguré ndox mi sax day wax du sama ndox. vision président la j'ai mis corps à la vision du président de la République. fii da ngay wax j'ai mis corps à la vision du président et de son premier ministre Ousmane Sonko. même les gouverneurs. xam nga politicien mën na wax kañ. c'est-à-dire il est au cœur de tout mais gis nga cette relation entre Sonko ak Diomaye a évolué. kii ne Lamine Camara nee na Erdogan c'est très bien que ay guñaa fii ñoo fi ne. waaw Diomaye à un moment donné mooy comme nga am benn xarit bu encombrant xam nga. ba jour bi ñu koy woowee di ko yemale. di nga ko bàyyi benn jour 6 heures du matin mu dugg sa néeg di nga bëgg bàyyi ko benn jour mu jël sa caabi oto taal dem benn jour nga ñëw fekk ko mu teg ay gan ci salle bi yooyu yëpp da ngay muñ comprendre nga la ba boo demee ba sës na nga soog ko ne mais yow nag il faut arrêter. man pour man loolu ñu fi dox yëpp ci diggante bi Bassirou Diomaye Faye moo daan may Sonko maanaam di waaw di ko jox espace bi parce que xam nga lu tax comme ni ma ko waxee rek c'est-à-dire ñoom ñaar seen xuloo bu ñu xuloo woon barki démb Sénégal bi ñun ñii bon les gens lucides mun nañ yeewu suma teel di expliquer mais population xam ni ñuy wax kii dafa war Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko moo ko fal nit ñi dañoo jàpp ni xam nga ñun ñoo fi nekk di wax ay république ak yooyu mais ñu gën a bëri ci masse bi li ñu jàpp mooy affaire bi Sonko moo ko moom ñu bokk ko xaj mu paas ko Diomaye mais yow munoo ñëw premier jour mu wax moo tax xola daf koo jox gouvernement bi yaa ngi def man leer na ma ni premier waxtaan bi ñuy waxtaan xam nga dafa am yoo xam ne ay waxtaan yoo xam ne entre ñaari gor la man leer na ma ni ñoom ñaar dañoo toog mu ne ko léegi Sonko léegi affaire yi sotti na maay président qu'est-ce que tu veux man leer na ma ni Ousmane Sonko moo choisir d'être premier ministre dégg nga ne ko non bàyyi ma ñëw premier ministre su ko laajoon leneen tam mu jox ko lu mel nan par exemple comme assemblée wala retiré wu parce que am na ñu ko proposé woon loolu ne ko yow Ousmane Sonko fal nga président bàyyi ko mu ut technocrate def ko premier ministre yow assemblée sax bu fa dem dama toog cité kër góor gi ba jëmi jamono gérer nit bi parce que même bu fekkee difficulté am na ci gouvernement bi après avec ça nag après nga ne leen non Diomaye dama ko joxoon entraîneur intérim la woon mais vrai entraîneur bi léegi ñëw na jox leen ma coach
dégg nga waaw loolu idée la woon. ci situation boobu su boobaa kuy fallu si dëkk góor gi ngay fallu. waaw kuy fallu ko fa ngay fallu. waaw te moom mooy confortable. waaw junj léegi nii. waaw maanaam par exemple bu ñu demoon ñu toog mu ne ko loo bëgg. mu ne ko dama bëgg nga retiré wu bàyyi ma dem léegi lan mooy nekk faisabilité yi en fait. non faisabilité bi déggoo lu mu la wax. président bu toogee di gouverner day def ut technocrate xam nga technocrate bu tax mu baax fusible la gisoo fii ñu fi ñëw ñëpp en général day ut premier ministre waaw technocrate xam nga mooy lan waaye da ngay dem andi Abdoul Mbaye xaw a yëngal gars yi andi kii mobiliser kii bu affaire bi amee difficulté 18 mois nga ne ko non Abdoul demal toog yoo xamoo dara. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo ba pare abonné leen di like di partage vidéo bi sama gars yi lii lan moo fi jar quoi fii coono nga xam ne Doudou Coulibaly di daj ak Aïssatou Diop Fall ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal quoi li ñuy def nii coono bu rëy la quoi lan moo leen jaral coono bii nii ci topp nit ki rek non soxor am na mais Doudou Coulibaly day tagg Ousmane Sonko te xam nga quoi day tagg Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye pour moom moo leen di xas quoi loolu lañ jàpp dégg nga ñu naan lii depuis kañ lañ wax sax depuis 1960 lii mos fee am quoi premier ministre bu mel nii mos fee am quoi comme li nga xam ne Bassirou Diomaye Faye jox na ko Ousmane Sonko ci pouvoir gars yi loolu mooy bon seen xol yi quoi nee nañ premier ministre boo xam ne am na lii lépp ci pouvoir mosu fee am xanaa xamoo leen ne Turquie bi Ousmane Sonko demoon démb moo fa ba léegi sax ñooñu noonu dañuy jàppee Ousmane Sonko comme président fii ngay gis ñoo xam ne dañuy yeewu suba ba ngoon di xas Ousmane Sonko fii nii Sénégal fi nga xam ne Sonko fii la juddoo fii la defee lépp xamuñu Sonko quoi mais bu génnee réew mi ñooñu dañ koy jàppee comme héros. gis ngeen président turc bi ni mu teeroo Ousmane Sonko démb comme kuy teeru benn président bu mag nee na sax Ousmane Sonko dañ koy teeroo comme ni ñuy teeroo buur quoi loolu la wax quoi. dégg naa tamit am na ay accords yoo xam ne signé nañ ko foofu noonu ñu war ko investir fii nii Sénégal sama gars yi suñ Sonko bii nii dañ ko di war di ndamoo quoi mais pour lan chaque jour ngay gis gars yi di génn di dal ci kaw Ousmane Sonko yéen i soxor la barke alxuraan soxor la Doudou Coulibaly lu muy kaas mooy lan moo tax ñuy invité Ousmane Sonko foofu noonu quoi tudd président nee na président turc bi def ñu yëpp quoi ñun Sénégalais yi nee na loolu offense au chef de l'état la quoi li président turc bi def lan moo tax mu bàyyi fii suñu président ñun Bassirou Diomaye Faye di invité suñu premier ministre Ousmane Sonko gis ngeen yéen a xamul ne Sonko mooy Diomaye mooy Sonko yéen xamul loolu quoi mais ñun ñi ànd ak ñoom xam nañ ko ñeneen ñi nekk bitim réew xam nañ ko Sonko mooy Diomaye mooy Sonko bu leen neexee tamit ngeen ne ñun dañoo yor ñaari président quoi bu leen neexee ngeen wax loolu boo leen ko jàppee loolu moo am boo leen ko jàppul loolu moo am ndax li ñëpp war a d'accord mooy ñun Ousseynou Assane lañu am quoi ay seex lañu am quoi ay seex nag kenn mënul dem bàyyi kenn ki lu keneen ki am rek keneen ki def ko war a am boo leen ko jàppee noonu tamit da ngeen noppalu boo leen jàppee ne Sonko mooy Diomaye tamit Diomaye mooy Sonko da ngeen noppalu quoi boo leen jàppee tamit ne Sonko moo fal Bassirou Diomaye Faye boo leen ko jàppee noonu tamit doo leen sonn quoi mais yéen da ngeen a jël Ousmane Sonko rek bañal ko seen bopp quoi man loolu moo ma gën a jaaxal ak lan la leen Ousmane Sonko def yéen daal Bassirou Diomaye Faye moom garaawul quoi baax na yaru na lépp naa mais Sonko ngeen mënul dugal seen biir xol yi pourtant Sénégal li nga gis muy dox nii yëpp Sénégal instant bii ni Sonko la li ngay gis muy dox nii lépp lu dox ci gouvernement bi Ousmane Sonko la Sonko moo xeexal projet bi buñ toll fii nii tey ñu fal projet bi jël ko yóbbu ko fale yéen da ngeen di gisee jëmm Bassirou Diomaye Faye mooy président yéen loolu ngeen di gis quoi yéen kulu naay loolu ngeen di gis mais ñun jàpp ñu ne président benn nit lay doon ñun jàpp ñu loolu président du doon benn nit ndax kenn nit mënul dara yéen da ngeen a dof quoi yéen li ngeen jàppoon ne li ngeen yàgg a gis 1960 ba léegi
ngeen jàpp ne loolu mooy yoon quoi loolu mooy logique loolu moo fi war a nekk ba abadan yéen loolu ngeen dugal seen bopp yi quoi moo tax ngeen sonn te loolu noonu daf fi jóge bu yàgg daf fi jeex bu yàgg fii duñ fi fal benn président bàyyi la noonu di la seetaan quoi ngay dem affaire du noonu jox la lépp ne la yaa moom lépp lu la neex nga def lu la neex nga wax affaire du noonu mbooloo mooy doole ñun loolu lañ gëm waa projet bi tamit loolu lañ gëm mbooloo mooy doole donte nag jiital nañ Bassirou Diomaye Faye mooy président mais du moom kese moo war a liggéey Sénégal loolu mënul nekk du moom kese mooy buum du moom kese mooy buum yi loolu mënul nekk président dafa war a am ñu ko jege ñoo xam ne am nañ fulla am nañ fayda di ko digal muy def moom président dafa am ñoo xam ne dañ ko war a jege di ko digal muy def forcément président bu amul loolu noonu rek dana dugal réewam ci dana dugal réewam ci tuuxaduuna yéen bu ñu waxee ngeen naan président mooy chef quoi mooy premier Sénégal bi nga xam ne xaw ma la nag lan moom kese moo war a wax lii moom kese moo war a def lii non non yonent bi sax dañ ko doon digal mu ay nit dañ ko doon wax muy def képp koo xam ne bañ na loolu noonu yow xamal ne doo dem fenn li nga jiite du dem fenn nga yaakaar ne yaa moom lépp yaa xam lépp yaa mën lépp ngeen ne bàyyi leen maag lépp non doo dem fenn te ñun projet bi da xewul noonu projet bi groupe la quoi ay nit la quoi du benn nit foluñu benn nit projet lañ fol ay nit ñoo porte projet boobu noonu ba egsi fii nii tey te nit ñooñu noonu ñooy continuer di doxal projet bi incha allah rabbi kenn mënu si dara seen soxoraa bi nag ak seen wax ju bon ji nag mënuñu si ñoom dara dañuy dem mu neex leen ñu dem mu naqari leen ñu dem loolu moo am quoi gars yi bëgg naa leen bu baax a baax Oudou Coulibaly la ñuy indi loon tey ñoo leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ngeen di abonné di like di partage vidéo bi jaajëf